bismil ilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu wa lahul azman. yonent yépp ku ci ne ak jamono gën ji mbindeef moom itam ak jamono. xaadimu rasul doonu leen ci jamono yi ci des yépp nekk ay jamono. li mu tagg gën ji mbindeef mësuta am, du démb du tey te ëllëg du mësa am. ku tedd ki li ko ay nitam tagg mësuta am ci kenn ku ñu daan tagg. danaa ci lim ñenn ñu siiw ca démb: jaxate, ka, jaara mbay ca démb. lu Sëriñ Musaa Ka laa bëgg a wax ak sëñ Mbay jaxate sama sàmba jaara mbay ñëpp bari nañ, waaye dama ne rek dinaa ci wax ñenn. doomam yi ñëpp maase daan ko tagg. sët yi ñoom it ñëpp jóg di ko tagg. doomam yi ñu góor ñi ñu jigéen ñi nag doomam yi ñëpp maase daan ko di tagg. sëtam yi ñoom itam ñëpp di ko tagg. ñi sant Mbàkke ñu di sëti Mama Aram, seeni doom ak seeni sët ñëpp ci yem. ñi sant Buso ak yeneen sant yépp kenn ku ci ne danga daan toppandoo ñëpp. kenn ku ci nekk rek sët yi c'est-à-dire duñ daan toppandoo maam yi ci di tagg ku tedd. bu dee ci kër maam Cerno Ibrahima bari na ci ñu ko tagg di jéem a roy mag ña. waaw ma roy mag ña mu yaroon ci loolu moo tax ñu daan kaalawu ak kolu. man mii di seen ndono ci tagg Xaadim mujjul jamono ji fu nekk laay dem ngir di wey saare samay œuvre jëm ci moom te yéen ñëpp jot ci képp ku yor ngëm. ne alquran siiwe ak Xassaïd yi na ma defal ak siiw ci sa taalif yi. may ñaan jàngkat yi ñiy jàng téere yi ñu may jàngal ci moom sama taalif yi. ren ci màggal bi gannaaw Xassaïd yi ak alquran nañ ci teg taalif yi. tey ñaan murid yi di ñaan jullit yi donte benn bayit la ci taalif yi. ñu sant lema ci ku tedd ki. fàttewuma sama mbokki catholique yi, bàyyiwuma kenn ci sama abiyaat yi. Bamba wéetal yàlla ba mu kennal ko, liggéeyal yonente bi ba mu settee ko. loolu moom yomb na. jullit bi mën na ko, murid bi mën na ko, catholique bi mën na ko, ñëpp mën nañ ko. Bamba wéetal yàlla ba mu kennal ko, liggéeyal yonent ba mu settee ko. waaw ku ma ko waxal loolu moom àjjana la ci man moom. bu ma ko ñëpp waxalee ci màggal bi àjjana la te mooy motooru gaal bi. nañ ma demal ci télé yi ak rajo yi di ma tasaareel rik sama taalif yi. waaw tàmbale ko ci ñoom borom baax ak rakam ndax dañuy xale yu baax. seen baay Cerno ñi di borom daaru moo leen jàngal ak taalube fa daaru. mbooleem taalube yi nañu may jàngal sama taalif yi ndax moom may yëngal te moo may dolle ak xeer bu wér jëm ci moom képp rek don de kenn du moom. ku tedd ki li mu sant borom bi daa musta am jëmbal tey ci dun bi. li ma sant ku tedd ki man musta am te li des ci jamono ji dootul am. du toll ni man li ma ko tagg ku tedd ki li ma bind ci moom daa bari. li ma ko sant ku ko sant lu toll noonu musta am te du am. li ma bind ci moom itam ku bind lu toll noonu ci moom musta am te du am. sama baat ca kaw ñaar fukki at yi weesu ak ñeent jërëjëfe Sëriñ Tuubaa li ma ci def maag samay gaay li ma ko sant ak li ma ko bind. waaw li ma bind ci moom nga xam ne war naa toll ci juróom-ñaari junniy téere loolu moom musta am te du am. sama baat ca kaw oto ma bëgg ñu tasaareel ma ko. kon defe naa maa war a gën a sant bu wér a wér bay bajaxaa ci cant. moo tax ma wax Baara Lamin Karaafal mu saytul ma sama taalif yii may naal. waaw wut ñaar fukk ak juróom-ñett ñuy saytu li ma bind ci ku tedd ki. waaw ci saytu ku tedd ki moo jar daw ba fakkas talu jógaat di daw ba far mujj narmeelu
salaamu ala man ittabaal huda numéro Bara Fall nag mi nga xam ne mooy war a saytu commission bi nga xam ne 23 la ñuy doon te war may saytul taalif yi ma def ci ku tedd ci numéro bi dafa nekk 77 339 23 21 77 339 23 21 mooy numéro Bara Fall cordonnier waaw Bara Kara Fall moom mooy jiite kuréel bi nga xamante ni bi ñooy saytu sama tawaalif yi te nag ñu war ko tàmbalee nag tasaare ci màggal ginnaaw alquran ak xasaayid ak ginnaaw taalif yi nga xam ne mag ñi ñoo ko defoon ci moom jamono jii sama taalif yii dama bëgg ñu xewal ko wassalaamu ala man ittabaal huda